asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki internet bi yéen a ngi ñuy seetaan ci direct 24 TV tey nag ñu ñëw fii ci Touba Bofel seet si fi kilifa gu mag a mag koo xamante ni day yëngatu ci wàllu ñaan maanaam tradipraticien bu mag muy Serigne Mouhamadou Sarr di tradipraticien bu mag nekk fii ci Touba Bofel tey nag moom la direct 24 doxantu ba këram seeti ko Serigne bi nuyu naa la. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakaatu. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. waaw maa ngi leen di nuyu yéen waa mbokk Sénégal gi yëpp ak bitim réew di leen ñaanal yàlla na sama wax ji ak sama vidéo bi fekk leen ci jàmm. te suñu borom defal leen tawfiq ak mucc ak xéewal. amiin tey sang bi bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mouhamadou Sarr. waaw ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonante bi di ñaanal sëñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te wër di ñaanal kilifa diine yi ci dëkk bi yëpp di ñaanal sama sëriñ sëñ Maamoor Mbakke Sëriñ Fallu te suñ borom moom ko ci at yàlla passé muy sama xar di sama lépp. ndeysaan maanaam maa ngi cosaanoo ci dëkk bu ñuy naan Faylaar Faylaar mu ngi ci wetu Sandiara ci département Fatick maanaam ñun ci suñu xeet ay séeréer lañu mais ci biir xeet boobu it maanaam ñun ay saltike lañu. ci biir saltike yooyu nit terewut ak naam ñun itam am nañ ci loo xamante ne taq na ci ñun ci wàllu diine. te loolu dinañ ci ñëw. ndax sama papa dafa nekkoon fajkatu cosaan bu mag bu dëkkoon ca Faylaar foofa. dëgg la waaw maanaam fajum cosaan mi da nga koo donn wala da nga koo jàng. waaw fajum cosaan bi nag mën naa ne dama koo donn ndax ci sama maam lu jàppee ci maam Njuma Sanga dem ba ci ñi nga xamante ne mooy sama papa Buubi Sarr ba ci man mi ñoom ñëpp ay fajkat lañu woon. te sama papa da doon faj ci wàllu jinne ci wàllu beer ci wàllu sangat ay xeet yu bëri yoo xam ne doon na ko faj ay dof yoo xamante ne dañ daan jóge fu ne ci àdduna mu ñëw di leen faj kon yaakaar naa ne ci wàllu faj moom kenn duma ko wax ndax loo xam ne lu ma doon la bon ñaareel bi aussi sama papa demoon na 39 45 bi mu demee 39 45 ñib si ci ñi ñu rey Kan Caaroy bato bi tegu woon ci ñoom ca la bokkoon moo leen jiite woon bi mu ñëwee Senghor yónni na ko njaareem mu fekk fa sëñ Mbay Sarr mu njaareem mu waxtaan ak moom ba ñu juboo ci mbokk mu sant Sarr ñu waxtaan ba juboo ci mbokk mu ne ko su ma amee doom bu góor de yow laa koy tudde sëñ Mbay Sarr mu njaareem ne ko su soobee yàlla de soo amee soo taawloo góor ngay taawloo macha allah taawloo góor mu tudde ko sëñ Mbay Sarr mu njaareem mooy chef de village Faylaar kon yaakaar naa ne amul lenn loo xamante ne mën naa koo wax fii te mënuñu koo laaj waaw xam nga cosaanoo ci wàllu xam-xam macha allah sa cosaan yaatu na te cosaan bu riis la tey jii ku ne saltige wax xam-xam maanaam xam-xam bi te tey gis nañ ne sax buñ la dàqee di nga dem ci Maysa Waali Jonn waaw nan nga bokkee foofu waaw Maysa Waali Jonn xam nga li ma la bëgg a xamal mooy Maysa Waali Jonn ñeenti lañ woon dafa amoon Jóogil Jonn Mbada Jonn Maysa Waali Jonn Mbaylaar Jonn Mbaylaar Jonn bi Maysa Waali Jonn jógee Casamance xam nga maane la sant nit ñi ñoo ko sant la Jonn mais maane la sant bi mu toppee nag maanaam géej gi di ko wër ba jaar ay côté Joal ak ñoom seen windeelu ca la jaar Faylaar bu mu jaaree ba Faylaar Mbaylaar Jonn moo fa des Mbaylaar Jonn Jonn door a continuer ñëw siin ndeysaan looloo indi cosaanu Maysa Waali Jonn cosaanu Faylaar it foofu la saxee koo Mbaylaar Jonn boobu nag moo desoon Faylaar mooy ki ñu meññ ñun mu ne foofu lañ soxee ko macha allah ay saltik la ñu dëgg la waaw mais saareen ba nag ñun ko jëlee ci waa kër Maalamin Sarr saareen bi yëpp caareen la ñu macha allah foofu lañ soxee ko nga nekk boroom xam-xam bu mag nekk tradipraticien bu mag tey am loo xamante ni jaaxal na askan wi muy maanaam wàllum faru rab jaaxal na ñu góor ñi waaye jaaxal na tamit jigéen ñi waaw xam nga faru rab nit ñi dañuy naan faru rab mais lépp jinne la rek alxuraan wa maa xalaq na jinsa wal insa rek la wax nit ak jinne rek la yàlla sax kon jinne yi ñoo ñu sonal mais jinne yi am na ci ñoo xam ne ñoo ko sakku suñu bopp ndax jigéen ñi dem nañ ba léegi sol yi baaxatul te jinne yi gën a loolu la gën a soxla bon góor ñi aussi alal def leen a topp ba daanaka dañoo dugalantee jinne fi mu ne nii da ngay dem ci bi nga xamante ne dem ci ñaankat boo xam ne maanaam sacrifice wala wàllu jinne lay faj wala ci wàllu jinne lay yëngu wala mu boole la ak jinne moo leen gën a neex sax ñu dem ci koo xam ne daf lay ñaanal bindal la nga sangu kon léegi ñun dañoo wamatoog jinne yi jaxasoog ñun te jinne yi li ci gën a doy waar lu tax ñoom dañoo dem dëkk ak ñun suñu kër yi maanaam jamono yu njëkk ya mag ña soo gisee ñu defoon ay tuur xam nga tuur nekkul na séeréer bi moo ko sos wala joolaa bi wala saraxule bi wala tukulóor bi déedéet dëgg la maanaam jinne bi da la daan sonal coono goo xam ne danga daan dem jël ay bagage wala nga jël kër defal leen ci ay micro bi wala nga defal leen ay garab ci benn taatu garab nga def fa dara def fa ñam def fa soow am na ñuy def soow ñiy def cere ñiy def nangam def ko fa su ko defee jinne bi day dem di lekk foofu di def bukkër ak njabootam su ko defee nga mu bàyyi la nga feex looloo indi woon tuur mais am na ñoo xamante ne nee nañ loolu dafa araam waaw xam nga ñii naan dafa araam dañoo xamut
parce que li la jàpp bokkut ak li nga jàpp yow jinne su la jàppee yow ba est-ce que mën ngaa gis jinne yow. déet sëñ bul bëgg jinne jàpp. waaw léegi dama lay laaj rek jinne su jàppoon nit tey di ko sonal. wala mu gis ko mu koy jommi di ko daan ci suuf kooku mën naa julli. déedéet kooku mën naa jaamu yàlla. déedéet suñ ko tàggaliwut ak moom du wër. dëgg la léegi nag su la fekkente ne tuur yi def laa jàpp ba mënoo jaamu yàlla nga ne du ma dem tuuru ji. tuur yi dina la bàyyi ba nga dee te doo jaamu yàlla. dëgg la kon nga xam ne jinne moom day tooñ. moom day tooñ te su la duggee sonal la mais fexe li la tàggaleeg moom. nee nañ am na bu jullit bi am bu yéefar bi. waaw ñaar yëpp am na. mais xam nga jinne bépp jinne boo xamante ne dugalante nag yow du tàggoog yow ci jàmm. jinne moom fu mu dugalanteeg doomu aadama. mënoo fexe ba mu tàggaloog moom ci jàmm. dëgg la tey de lay sonal suba mu dikkaat yow. dëgg la tey mu bàyyi la ginnaaw suba mu dikkaat. lenn rek moo la mën a tàgg ak jinne mooy nga am ndomb boo xam ne wala galaaj boo xam ne da nga koo takk jinne ñemewu ko mu daw la. yow ku ko soxla woon tey bu ñëwee ci yow dina ko fi bu fekk. soobee yàlla ak yonente bi nee naa la ndomb cosaan la sama papa ndomb bi nga xamante ne moom la daan faje jinne yi ak dof yi ndomb boobu laa lay defal nga tàggu jinne wala rab. jërëjëf li ngay wax am na solo ajal ma ndax micro li bi. tax mooy képp koo xamante ne yaa ngi bëgg a doon xalifa sëñ Touba di nga doon doomu sëñ Touba wala setu sëñ Touba. dëgg la kon dara mënoo ko doonoo ko ba pare amoo foo ko jëlee bëgg a xëy nekk ca loolu mënta nekk. ndeysaan dëkk ba Sénégal ñëpp ay mbokk lañu. kenn ku ne looy liggéey te ñu xam ko am na cosaan wala am na foo jaar ak moom. ndeysaan kon nag soo amul cosaan. di nga am li nga bëgg mais du wër. dëgg la parce que man soo ñëwee di sakku ci man xam-xam dinaa mën naa laa jàngal xam-xam mais mbóoti ci biir dëgg li ma cosaanatu doon ko du ma la ko jàngal. dëgg la xam-xam ka ba borom xam-xam boo def nag ak boo sakk xam-xam lu mu la jàngal xam-xam am na mbóot yoo xam ne du la ko jox. dëgg la loolu nag soo ko xamee kon maanaam xam-xam dafa doon loo xamante ne mag yu njëkk ya dañ ko wutaloon ay traces. traces yi mooy lan ma ngay ñëw ñu ne la kuy faji jinne ñu ne la kee kuy faji tànk ñu ne la kee ki faji rab ñu ne la kee ku faji nangam ñu ne la kee dañ daan tegtal ay dëkk yi dëkk ay këri kër. dëgg la noonu la faj demee woon. waaye benn sëriñ nga bëgg a faj lépp ci àdduna. man loolu man xaw ma ko. ci dëgg la waaw. ñun nag loolu la ñuy doxee ci wàllu faj ñun ci la nga xamante ne moom lañ doon ta xam ñun foofu la ñuy yem. dëgg la ndax ñaan bi nga xam ne damaa nekk ci ñaan bi di ci ñaan di ci faj maanaam nekkul ne dama koo doon yem ca mais kilifa bi nga xamante ne mooy sëñ Saliou Mbacké da cee ñaan. ndeysaan sëñ Fallou Kébé mi doon yor bërëb bu sëñ Fallou da cee ñaan. ndeysaan sëñ Mamor Mbacké mu sëriñ Fallou ma koy jooy ba léegi te noppeegu ma ndax li tax mooy dafa wane ginnaaw at yi bale jàll. ndeysaan te nekkoon sama xarit nekkoon sama lépp. dëgg la moo ma jox ndigal ne ma demal ci ñaan gi comme da nga koo doon sëñ Fallou dina la ci fekk. macha kon allah ma am ci yaakaar ne li may def. am na fu ma ko teg ndax am na fu ma ko jëlee. macha allah asalaamaaleykum. kon ñaan gi da nga koo donn ci zaahir donn ko ci baatin. waaye am na ñoo xam ne dañuy dem rek buddi seeni garab yóbbu seen kër. waaw mais ñàkk xam la rek. xam-xam soo ko xamee su di ci dox. maanaam man la ma leen waxoon bu njëkk ba maanaam médecin traditionnel. en tant que maa ngi dund damaa bëgg Sénégal yi gëm ko. dëgg la tubaab yi dem ba xam ne ñoom mën nañoo faj mais ñun médecin traditionnel yi mën nañu faj. dëgg la parce que li ma lay wax nii ba réew ma dama ciy faj ay nit ñoo xam ne seeni feebar dafa ne ci ñoom ba pare tubaab yi tële ci ñoom ma faj leen. mais seeni métier mi am na raaxaloo de. bu torop mais am na yàq nit mais lu yàgg dëgg dina feeñ. dëgg la ndax kenn ku ne ca la ngay dox. su wëree rek tôt ou tard ñëpp dinañ la fekk si. bu njaab yàggee gawar feeñ. waaw loolu mooy dëgg la dëgg la man noonu laa ciy doxee. akasa waaw Serigne Mouhamadou Sarr bu ñu defee loolu ba pare dañuy dugg ak yow nag ci jàngoro yi. am na loo xam ne sonal na àdduna bépp sax laay wax. muy xale yu jigéen yi di xale yu góor yi. muy faru rab ak coros rab. waaw faru rab dafa am ñaari façon dafa am rab boo xam ne rabu cosaan la te rabu cosaan yi nga xamante ne dañoo topp nit ñi. ñun jeunes yi léegi dañoo dem ba bàyyi ko toppatootuñ ko ndax dañ koo doon. te kenn ku ne am nga ko. dëgg la ndax ku am maam muy séeréer wala muy joolaa wala muy saraxole wala muy tukkal wala lu mu mën di doon. am na ci ñoo xamante ne amoon nañu ay àndandoo wala ay rab yoo xamante ne dañ ko daan joxe ay tuur. xam nga tuur nit ñaa ngi naan tuur nii la tuur gëm non tuur. du question gëm yàlla ak ñàkk gëm yàlla. dëgg la xam nga tuur. mag yu njëkk ya li tax ñoom ñu ko doon def. rab mooy ñëw wala jinne sonal la coono goo xamante ne yow da ngay dem ci garab wut say reen ak say xeer dem teg ko benn bërëb defal ko ca ñam muy lekk. su ko defee rab ba dem toxu foofa. dëgg la may la jàmm ngay dund. li lay tàggaleeg jàmm kay mais nga def ko moo gën nga def ko bañ yàlla nekk ci jàmm. dëgg la mais su fekkee ne rab bi da laa attaqué nga ne man du ma tuuru. rab bi xañul jaamu yàlla xañ la lépp. dëgg la léegi nag doo jaamu yàlla doo am dundu gi neex. mais nouvelle génération bi gëmuñu lool de. léegi nag ñàkk gëm gi ñu ko gëm nag moo tax ñoom ñëpp mu sonal leen. léegi fi mu ne nii li ngay gis ci jamono gi lépp mais rab a ko waral dooma nga rey baay nga roy doom affaire sacrifice bi mel ni tuleeg mala ci biir dëkk bi nit ñi sax daanaka gëm nañ yàlla waaye wóolatuñu yàlla. rab day def loolu. rab lu ne lay dugg ci doomu aadama nag da lay xërtal. dëgg la da lay xërtal ci lu ne yenn garaawaale ci yi ngay gis ci àdduna yëpp mais rab moo koy def
parce que da lay sol parce que jinne yi léegi dañoo gor àll yi gor xur yi ba ñoom amatuñ fu ñu dëkk. kon jinneeg rab du benn. non benn la ñu. mais nit ñee leen di wooyee rab mais jinne mooy rab rek. rab mooy jinne rek. nit ñee jaxase ñaari tur yi wolof moo ko tuddee rab. mais lépp jinne la. jinne la ndax alxuraan dafa ne wa maa xalaqnal jinsa wal insa rek. dëgg la kon nit moom ak jinne rek la yàlla sax. dëgg la kon jinne yi ñooy sonal nit ñi. jinne yi nag dañoo amatul fu ñu dëkk. ñëw dëkk ak nit yi seen biir kër yi de roofaloog ñoom di dugalanteeg ñoom. yàlla moom muur kiraay suñu digganteeg moom mais am na ñoo xamante ne dañuy waxanteeg jinne. dëgg la kon ñoom wër nañ ne jinne am na. nu jinne amee nag noonu la jinne yi di dugg ci ndiir xelu nit ñi ak seen xalaat yi di leen def leen naka su dul noonu. dëgg la léegi nag su fekkente ne dangaa ñëw faj si ko ci man. benn ndomb laa lay jox. su ma ko ñaanee ci ñaanu cosaan bi nga xamante ne moom laa doon sama papa. su ma la ko joxee nga takk ko nga tàggoo ko rab bi su dee jinne da ngay tàggoo moom. su dee rab da ngay tàggoo moom su dee jinne da ngay tàggoo moom. muy ci ku góor ki di ci ku jigéen ki. lan la mën a yàqal moom rab. waaw rab nag bari na lu muy yàq. parce que mën nga sëgee ko xel ku góor. mën nga takk jabar mu tas. dëgg la mën nga ba dugg ngoro goo dem bu sote. mën nga aussi mu lay jaxase di la defloo naka su dul noonu ba ci viol bu ci garawaal yoo xam ne du nga am ci jamono. dëgg la mën na di histoire loo di la xeexloo ngay mer. mën nga di toog di beru doo wax ak kenn. loolu yëpp rab aussi mën na la daaneel def ay jël yoo xam ne daf lay xel di faral di dal loolu rab da koy indi su dee ku jigéen aussi mën na la def sëy boo dugg mu tas foo dugg mu tas fa fii nga sëy fa am fa doom fee nga sëy fa am fa doom fee doo fa toog wala nga toog ba am fanweeri at wala ñëf at doo am jëkkër. dëgg la te loolu en tant que rab bi tàggoo tëg yow mënoo am jëkkër loolu nag bari na ci li nga xamante ne moo ci wàllu rab da koy def ci doomu aadama. yow rab da nga koy dindi. waaw rab moom dama koy dindi ba mu set wecc ndax dañ naa la cosaan la. ci ban diir nga koy dindi. maanaam moom ndomb bi moom soo ko takkee. maanaam rab bi dafa ñemewul ndomb bi xam nga am na ñoo xam ne dañuy naan du ma takk galaaj. dëgg la ku bëgg a tàggoo rab il faut nga takk galaaj parce que galaaj bi galaaju cosaan la mais rab soo ko takkee ndomb bi rab bi dina xeex. dëgg la parce que nit koo xam ne dafa ànd ak yow ñaar fukki at nga bëgg mu tàggu yow benn fan mënta sotti mais soo takkee ndomb bi da lay daw mais après daf lay xel di sànni ay bagage dëgg la mais nag soo dëgëranteeg moom takk ndomb yi continuer su sonee day dem yoonam. day dem yëkk su ko defee nag sarax la lay laaj nga génne sarax boobu su demee dootul dikkaat. dëgg la waaw noonu la ñuy fajee rab. macha allah. waaw le messie des tradipraticiens man moom laa la tuddee. tradipraticiens yëpp dañoo war a ñëwaat ci yow. jàng si waat macha allah Serigne Mouhamadou Sarr. beneen bi ñuy attaqué nag. muy faiblesse sexuelle. waaw faiblesse sexuelle. ak impuissance. waaw ak impuissance yooyu yëpp maanaam rab dëkk da koy def itam ci nit. ndax rab mën na la téye saa boo jàkkaarloog sa soxna du la saf sax jigéen. te saa boo génnee gis ko xale bu jigéen ci biti bi sa xel dem ci moom. sa xel dem ci moom. nga xam ne kon rab nu ne lay wëlbatee nit. dëgg la loolu it rab da koy du jouer ci biir sëy. impuissance sexuelle aussi. maanaam mën na la indi ay jafe-jafe yoo xamante ne ci wàllu kattan ci maanaam ci lekkin yi ñuy lekk la. dëgg la comme yi xeetu jimbo yi xeetu yu demee noonu. mais su dee yooyu am naa garab yoo xam ne dama la koy jox garabu cosaan la yoo xam ne danga koy naan di ko utiliser li ñuy lekk la. léegi su ko defee nag soo ko utiliser pendant une semaine day indiwaat sa doole. sa doole. te it du la indi benn effet secondaire. dëgg la ndax loolu aussi da ci am solo. lépp naturel la. am na doom yoo xam ne soo ko faralee di jël wala garab yoo xam ne soo ko faralee di jël. di nga dem boo soo ko jëlatul doo sëy. doo sëy dëgg la problème am na. kon toujours loolu nañ ci bàyyi xel. kon say garab yaa ngi siy bàyyi xel lu mel noonu. lu mel noonu waaw. ñàkk effet secondaire. waaw kay ñàkk effet secondaire parce que soo defoo rek mën nga lor doomu aadama. dëgg la am na ci ñoo xamante ne dem mën nañ cee chronique ba mën nañoo dem balaa ñuy am sëy rek maanaam dañoo jël garab. mais am na ñoo xamante ni aussi nekkul rab moo leen koy yóbbee mais da leen di dab mën nga jékki-jékki rek mu dab la. waaw rab nag maanaam rab bi la dab boobu neex naa dindi ndax rab boobu daf la sopp topp la su dee ku jigéen daf la gis bëgg la su dee ku góor maanaam rab bi ku jigéen ko rab bu jigéen bi daf la gis topp la. léegi nag su fekkente ne dem nga nag daf lay xel di yàqal même bi sa biir liggéey mën nga yor liggéey bu baax rab bi yàq ko. xëy rek juyale la ak nit ñi ñu bañ la. dëgg la ñu lay xeex ba nga génn ci liggéey bi mën nga yor njaay rab bi dugg la fexe ba loo jaay du jar. rab dafay maanaam rab lu mu yàqal ci doomu aadama dafa bëri en tant que mu ngi ànd ak yow su la bëggee yàqal lu mu la bëggee yàqal dina ko yàqal. rab man de jóge naa fii di faji borom rab laataa may egg jinne bi egg ci moom ne ko garab bu ñu la indi bu ko jël. laa dañoo ilaaha egg illallah maanaam dëkk bi ñuy naan mañang mañang mu nga ca ginnaaw Bawol bañ fa eggee keroog ba egsee fekki paa bi mu war a faj ba ñu egsee rab bi da ko ne garab yi ñu lay indi ñu ngi ci yoon waaye suñu ñëwee bu ko jël dañoo egsee rek wàcc ci oto bi rek paa bi nee na xam naa garab yi ngeen indi waaye nee nañ ma bu ko jël. laa ilaaha kon nga xam ne jinne ñi nga xamante ne ñoo ci commentaire wala ñi ci wax dara dañ koo xamut waaye ñi nga xamante ne man dama daan taxaw sama papa di faj ay dof di indi ay nit di jóg naa ngi dégg ñu leen di yéeg ci kaw saret ñu teg leen ci kaw oto ñuy yuuxu ñëw ñu tëral leen mu faj leen ñu wër taxaw di jàkkaarloog di wax ak yow loolu fekk naa ko ba tey. mais doo faj nit rab ba ci yàgg rab bi wëlbatiku yow ñëw di jaamaarloog yow. chaque jour nag dañuy am problème boobu
parce que loolu maanaam soo génnewul sarax bi rek dina ñëw dal sa kaw mbaa mu dal sa njaboot. dëgg la. moo tax maanaam faj rab ay risques yu bëri da cee nekk chaque jour damay am attaquement boobu ci rab. moo tax toujours rab dafa jar a bàyyi xel. kon ba ci impuissance rab da koy def. ba ci impuissance sexuelle rab da koy def. dëgg la. waaw kon rab fi mu nekk nii tey maanaam nañu xam ne jaxasoo nañu. te nit ñi ñoo leen woo. parce que li tax nit ñi woo leen parce que nit ñi léegi bëgg alal moo tax léegi dañoo dugg sacrifice duggalanteeg jinne ba fi mu ne nii te gis nga jinne li gën a dangereux mooy soo duggalanteeg moom ba pare pour nga tàggoog moom yombut. dëgg la. du tàggoog moom ci lu neex mu saa buy tàggoog moom ci jafe-jafe ngeen ne tàggoo kon duggalanteeg jinne yombut wóorut mais yombut aussi. dëgg la. waaw kon loolu nañ ci bàyyi xel. kon ñuy def sacrifice nañ bàyyi xel ci loolu. nañ ci bàyyi xel ci loolu. xam ne tàmbaliment bi mën na neex waaye mujjantal ga du neex. waaw loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel. dëgg la. waaw beneen bi ñu ñëw ci loo xamante ni sonal na askan wi fi mu toll nii muy jàngoroy kajoor. waaw hémorroïde. waaw jàngoroy kajoor hémorroïde. man nee naa leen man du ma ko faj. doo ko faj. waaw ndax li tax duma ko faj mooy. sama papa doon na ko faj. mais garab yi mu ko doon faje man dama ko mënta topp ba gis ko. dëgg la. te lépp looy dox ci àdduna da nga koy dox ci dëgg. macha allah am na tegtal yi ñu ma ci jox. yoo xamante ne maanaam gis naa ne ku ko utiliser mën nga cee am résultat. bi ma ci am. mais nag su boobaa soo wax ak man dama lay jox tegtal yooyu yow nga defal ko sa bopp. waaw soo demee. soo ci gisee résultat nga xam ne loolu mën na laa faj. mais dëggu donc su géeju dee siiti nag. boo xam ne siiti comme loo xam ne dafa am ay góom la. ay góom wala siiti bi xesañ ci baaraam. loolu moom am naa garab goo xam ne su ma la ko joxee maanaam day wër ba jeex tàkk ci sa yaram. ndoxum siti moom da nga koy faj. moom day faj moom. waaw ndoxum siti moom même su amee ay góom su ma la toggalee laax su soobee yàlla une semaine laax bi su woowee góom bi dem. dëgg la dootoo ko gis. macha allah. waaw bayre lu jëm ci wàllu bayre. waaw moo xam mbërum làmb la. moo xam sportif la. wala artiste bu bëgg a siiw. wàllu bayre. waaw wàllu bayre nag dañ ciy am ay façon yu bari. ndax am na bayre boo xamante ne sunguf la. dafa am la nga koy booleel nga koy raayoo boobu bayre boo xam ne dafa lay buggaloo nit ñi la. am ci bayre boo xamante ne téere la. boobu dañ ciy boole jégéñu gëléem xam nga jégéñu gëléem dafa am importance. dafa am importance. waaw léegi am na ci boo xamante ne aussi ndomb la. boobu aussi garab la boo xamante ne at ba at nga koy am su nawet bi jeexee dootoo ko am. mais loolu yëpp ñetti xeetu bayre la boo xam ne bii ci wàllu wërsëg lay dox bii ci wàllu mbooloo lay dox bii ci wàllu nit ku siiw lay dox. waaw kon loolu moom ñetti façon bayre la. am nañ bayre boo xam ne nag cuuraayu xaalis la. maanaam cuuraay boo xalaat ñu koy tudd mu ngi ci biir. mais liñ koy booleel dañ ko booleeg juróom fukki xaatimu Suleymaan yoo xam ne dañ ko bind ci xob bu garab. ba pare wëlbatiku boole koog li nga xamante ne mooy ay neefere ginéem ba pare boole koog li nga xamante ne mooy santang ak tobu santang ay xeet yu baree bare yoo xam ne mu ngi ci biir. boobu bayre war naa saf de. dama ne suñ ko doon lim tey. mën nañu dem ba ci juróom fukki garab. dëgg la mais bayre boobu soo ko dee utiliser da ngay jël xaalis. da ngay ab lu tolloog 500000 wala 1 million. nga jaxase ko sunguf si. soo paree nga fëgg xaalis ba mu set nga jël sunguf si ko suuroo. bayre boobu moom dem na ba ci réew ma ñëpp ko xam. dëgg la am na ci ñoo xam ne suñ ko amul sax dañ may commandé ma dugalal leen ko ci avion bi. kon bitim réew am nga fay client. dama la ne fi mu ne nii ba tey gi am na client yoo xamante ne dugal na garab yi dem na. macha allah soo gisee man la ma am ci ay client bitim réew laa ëppal am li ma am ay client fii ci Sénégal. dëgg la waaw. te loolu moom ci wàllu bayre moom côté boobu moom yaakaar naa ne ñu bëri xam nañ ko. dëgg la waaw macha allah Serigne Mouhamadou Sarr mbokk yi yéen a ngi ñuy topp ci direct 24 TV tey ñu seet si borom xam-xam bu mag fii ci Touba Bofel Serigne Mouhamadou Sarr dégg ngeen li mu leeral yëpp xam ngeen ne parfum bu neex làmmiñ a koy jaay waaye bakkan a koy jënd ku ko gis xam ne ndaanaan la waaye ku ko gis xam ne jàmbaar la ci wàllu wi mu nekk ñu ñëw ci xale boo xamante ni day tuur ndox. waa kay xale bi nga xam ne day tuur ndox. c'est rab da koy def. li ci bëri ci xale yi tuur ndox rab moo koy def mais nag suñ la joxee garabam ndomb bi ba pare nga takk ko dafa am garabu sunguf soo xam ne dañ la koy jox rab da koo ñëmul ci biir yaram. dëgg la parce que xam nga rab day ëf nit. rab mën na téye sa biir ëf ko ba yow soo toogee maanaam sa biir bi day tegu ci sa kaw oom yi. loolu gis naa ñu bëri ñu mu daal. léegi nag maa ngi garab boo xam ne soo ko utiliser traitement bi 3 fois nga koy jël biir bi rees ba delloo na mu nekkoon. am na ci koo xam ne bi ñu ma ko indilee Dakar kooku maanaam ab mool la dem na mënutuloo na dem géej ba mu jëlee traitement bi ba mu ñëw ñëpp nee nañ biir bi moom nekkul biir buy wër parce que hôpital yëpp dajale na ko mais bi mu ñëwee bi mu utiliser sama garab yi dem na ba biir bi delluwaat na. am na ñoo xam ne sax dañ naan jàngoro la. waa jàngoro la li tax jàngoro la mooy rab bi moo koy ëf. rab bi mooy ëf biir bi. léegi nag su ko ëffee lim la bàyyil même suñ la fajoon rab soo jëloon téeméeri fajkatu rab en tant que feebaru biir boobu dañut jafe-jafe yi nga dund ci rab du dañ. dëgg la il faut jafe-jafe yi nga xam ne moom la sol muy ngelaw bi ne ci biir bi day dañ ba pare nga door a mën a am jàmm ci li nga xamante ne moom nga doon wut ci sa rab bi. macha allah mbërum làmb mi bëgg ndam nag. waaw mbërum làmb bi bëgg ndam xam nga sama papa daan sangat ay ndëm. ay mbër te sangat yi maanaam xam nga mbër lu gën a am importance mooy na nga mën a bëre waaye na nga mën a fexe ba duñ la jàpp. parce que jàpp dafa am.
léegi nag su fekkente ne da nga am sangat wala nga am liggéey boo xam ne suñ la ko defaralee pour nit yeew la ba jàpp la dina jafe kon su boobaa victoire de la yomb waaye sooy dem ci lamb ba am na ñoo xamante ne tey comme fas yoo xam ne suñ la ko defee suñ la ko sëfee mënoo fexe ba dugg ci biir géew ba yëkkati loxo ba mu daal te loolu mbër yi xam nañ ko seen dëgg la léegi nag la ci gën a am importance nag la ma lay defal mooy galaaj yoo xam ne da nga koy sangalu du ñu def ci sa yaram dañ ba keroog bi ngay dugg ci biir géew ba laa ilaha illallah ba mbër mi bu demee ci biir géew ba am ndam daara du ko jàpp dëgg la waaw ni muy génne ci këram noonu lay duggee ci biir géew ba waaw ki nga xam ne daa xëy di wuti liggéey pour mu dem rek saa bu demee ñu rejeté ko kooku nan ngay def ak moom waaw xam nga ki nga xamante ne day wuti liggéey ma baaxee leen ci lu am importance ndax xam nga garabu Sénégal yi da ci am xam nga miim mi ngay gis sax dafa am importance niima su fekkente ne da ngay wuti journée wala ngay wuti liggéey fexeel ba rocc ci xob yi fajar teel nga rocc ci xob yi nga bomb ko sa loxo soo wutee liggéey wala journée da nga koy am xanaa loolu da nga koo may gaay moo baax de pour nga xam ne maanaam wàllu wërsëg maanaam doomu aadama bu amul wërsëg amut yàlla ku mu bind la nag wërsëg dëgg la mais mën na yéex mën na gaaw yaa ngi dëgg te rab mën na koo gis ci yow di la yàqal léegi nag su ko defee nag am naa sangat yoo xam ne ay njàkk yoo xam ne soo ko sangatoo maanaam suñu borom daf lay dimbale pour ngay wut liggéey wala ngay wut wërsëg suñu borom mën na laa dimbale mu jàpp di mu gaaw lool jigéen ji nga xamante ni bii am jëkkër da koo të te du tàqalikoog bopp buy metti nag waaw loolu am na ay sangat mais bopp bi dañ koy fas rek bopp bi dañ koy fas waaw suñ ko fasee moom soobee yàlla bopp bi dina tàggoog moom waaw su fekkente ne aussi dafa am enzyme boo xam ne day sonal doomu aadama dëgg la comme lu mel ni genre enzyme wala lu mel ni waayu saan wala lu mel ni taab wala lu mel ni tànk yu métti wala lu mel ni ndigg yu métti wala yu loxo yu métti wala nga jékki-jékki sa loxo neewi am na ci ñoo xam ne dañu am ween wu newi yóbbu ko hôpital ba ñu xar ko ba mu indil leen cancer waaw léegi nag su dee man soo ñëwee dama koy mocc fas ko du ma la jox rendez-vous soo dikkaat weer wi dina rees ween wi day wàcc dem yoonam bu dee loxo nag na ci biir su dee loxo it noonu taabit noonu su dee taabit noonu du ma la jox rendez-vous doo fi ñëw man yoon ma la ñëwal ginnaaw gi dëgg déedéet dama la koy mosal fasal la ko nga dem sa yoon dootoo dikkaat man soo gisee sama kër du bëri mbooloo looloo tax fajkat du bëri mbooloo dëgg la man ñaanuma ko yàlla dajale téeméeri nit sama biir kër déedéet yàlla na bu ma yàlla may mbooloo te yàlla na ku sa aajo narta fajoo ci man ci barki Sëñ Fallu yàlla na bu ma la xam ak saa li ma bëgg mooy ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci man nañ jël rendez-vous dëgg la parce que maanaam téeméeri nit wala juróom fukki nit nga recevoir leen kenn ku ne ñëw bëgg a wax soxlaam mënta nekk nga bëgg ko patam-patamee loolu nga ko patam-patamee du dem man dama patam-patamee sama liggéey dëgg la da ngeen di nekk juróomi nit wala juróom benn nit kenn ku ne ñëw wax sa soxlaam ba mu jeex la war ci yëkkatil ma micro bi tuuti rek lu may def ci moom ma def ko ba mu jeex tak mu dem dëgg la man noonu laa xamee faj waaw ki nga xamante ni bii nag cat da koo topp waaw ki nga xamante ne cat da koo topp boobu sangat laa koy defal ñetti fan wala ñeenti fan la koy sangoo tagoog cat su dee def la noonu aussi su dee dañ la liggéey ak liggéey bu mën doon ak cat yi fu la mën a jàppe ak foo mën a jógee moom man su ma la joxee sama sangat nga tagoog moom kiñ ne dama ko jàpp nag kooku moom ndombo rab bi laa lay defaral nga tagoog dëmm te dama lay jox cuuraay boo xam ne soo ko suuroo kër ga nga koy suuroo dëmm du fa dugg kon yaa ngi cuuraay ji te maa ngi cuuraay bi loolu doy na waar de te li ma la bëgg a xamal sax mooy ndomb bi ma lay wax nii muy faj rab ndomb boobu soo ko takkoon teg ko ci mbedd mi nitu seytaan du ko jàpp laa ilaha illallah nee naa la garabu cosaan la nekkul man maa ko cosaanoo de dëgg la man dema la ne fay la dëkk Buubi Sarr mooy sama baay laa ilaha leer na léegi suñu bëggee xam la ma man ak la ma mënul nañ dem ca dëkk ba suñ bëggee lu ñu xam lu ma man ak lu ma man ci Touba gii nañ laaj ci sëriñ si ak ñi ñëw ci man dëgg la su ko defee di nga xam kan mooy sëñ Mouhamadou Sarr maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax déedéet maa la wax lii ndax man sama numéro bi ñaar fukki at mu ngi mag man saa ba mu woowee jot ma du fay guddi du fay bëccëg dëgg la te la may def xam naa fu ma koy teg te def nga ñaar fukki at ak lu topp ci dëkk bi ak lu topp ci dëkk bi dëgg la kon yaakaar naa ne am na lépp loo xamante ne yaa ngi koy dox yaa ngi dégg te am neneen lu ma ciy joué doo ci yàgg yenn yàggaay yi dëgg la waaw kon yaakaar naa ne lu dul dëgg rek lu dul dëgg du yàgg waaye lu dëgg lu ne luy dëgg lu ne day yàgg lu jëm ci wàllu tul nag waaw ci lu dem ci wàllu tul sakku nañ ko ci man ba tàyyi mais bi ñu ñëwee nee naa leen sama papa doon na ko def dëgg la mais jamono yi moo koy def jamono yooyu day fekk may jàng école xam-xam boobu jëluma ko dëgg la moo tax su lépp loo xamante ne soo ma waxee ne mën naa ko su ma ko mënee dama lay naan mën naa ko mën la mënuma ko lu tax gars yi nga wuteeg ñoom foofu non man ci dëgg laay dox man du ma dëgg ci lu ma mënut soxlawu ma xaalisu kenn dëgg la man la ma soxla mooy li ma ñàkk li nga soxla ci man ma defaral la ko ba nga am ko nga fay ma xaalis mu lew ma dëgg la ndax tey ñu ngi ci àdduna mais ñun dañ fiy jógee su ëllëgee ñeneen ñoo fi ñëwaat ki nga xam ne këram chaque jour day yëngu nag waaw ki nga xam ne këram chaque jour yey yoon kër gu mënta am jàmm rek waaw dañ koy fay loolu moom am nañ ci galaaj boo xam ne suñ ko fayee dañuy jóg ñëpp nekk ci jàmm te am na garab goo xam ne suñ la ko joxee kenn di ko raay ci kër ga moom mën naa dem bu jubale waa kër ga yëpp dëgg la loolu yëpp am koor ñu ngi ciy dox bu baax a baax am na ci ñoo xam ne ñu ngi ciy gis seen résultat góor guñ takk xala waaw góor guñ takk xala moom dañ lay jox sangat rek liggéey la rek sooy sangatu muy deñ sooy sangatu muy deñ waaw
jongoma ji nga xamante ni bii téeméeri góor a ko topp waaye ku ñëw daw. waaw kooku rab la. rab la. soo amee ndaw rab mënoo fexe te mu fiir. mënoo fexe ba jëkkër yóbbu la alxayri. dëgg la. mais soo ñëwee ci man dañ lay jox ndomb bi ba pare jox la ay sangat yooyu xam ne yaa ngi koy sangu ba keroog bi nga xamante ne moom ngay gis ku ñëw takk te du yàgg ndax rab bi suy dem rek yow su soobee yàlla ku ñëw dina mën a takk. ñi lay jox bayre te duñ la jox muslaay te dégg naa bayre daa war a ànd ak muslaay. waaw xam nga bayre dafa am xeetu garaaw yu ci nekk. parce que am na bayre yoo xam ne soo ko takkee surtout yi ñuy booleeg deru bukki ñi ci bëri ñu ngi naan deru yee dayre bayre mais xamuñu bayre bon bayre soo koy takk maanaam da ngay dox ci wàllu li nga soxla. mais yow yaa ngi menuisier yaa ngi nag bu wut bayre pour siiw déedéet ci sa biir liggéey da ngay wut lu doxal sa liggéey man bayre boo mooy sakku ci man soo ñëwee ca la ngay liggéey laa lay wutal bayre. dëgg la. mais nit ki soo ko wut su dee mbër nga wutal ko bayre njaay kan fan lay doxee. xam doy na waar nga de dañuy jaawatale bayre benn bayre man téeméeri nit mënuñu koo takk. bayre dafa am façon lii bayre njaay la. lii bayre pour tur la lii pour bayre mbër la lii waaw noonu laa xamee ci bayre. kon bayre dafa bëri ay pàcc pàcc ci biir. waaye soo ko dalee ne bayre bi soo ko takkee bayre la rek ñëpp ko war a am. déedéet du noonu. dëgg la. waaw su boobaa man li nga bëggoon ci bayre bi doo ko am parce que kii day jaay kii menuisier la kii mbër la kii ci rajo yi la nekk kii télé yi la nekk loolu yëpp dafa am. garabu sàcc. waaw garabu sàcc nag am na bi ñu ciy def bu am solo. waaye nit ñi nag xam nga nit ñi sénégalais lu ñuy naan mënta faggu faj la man. maanaam faju la man. maanaam am nañ garabu sàcc yoo xam ne suñ ko defee sa biir kër nit mënu laa jëlal dara même sa biir néeg nit mënu laa jëlal dara te gisoo ko. dëgg la waaye dañuy bàyyi ba ñu sàcc la ñu door a topp ne nañ dem si moo pour sàcc ba feeñ man laa defal mu feeñ mais di nga ñàkk sa alal parce que mën nga koo bañ a jot. dëgg la léegi nag lay am importance mooy da ngay ñëw ñu wutal la garab goo xam ne da nga koy def ci sa biir kër ku ñëw dafa sàcc ba feeñ. sëfoor si nga xamante ne dañoo nekk ci tali bi ñoo takk seen digganteeg takk der yi. waaw xam nga loolu. juboo la. xam nga mooy garab gi ma la wax sànq. nit ki su la gisee xolam sedd ci yow. ndeysaan soo ko tooñee mën na laa baal. dëgg la. moo tax nit day safal yaramam. mag yu njëkkee soo gisaan daanoon bu ñu xëyee dem sangu wala ñu raayoo dara lool la. dëgg la. am na ñoo xamante ne tey tuuxa duuna bu ne mën nañ koo def waaye kenn du leen téye. dëgg la parce que seen yaram yee saf. léegi nag kon soo amee beere boo xam ne daf lay jubaleeg nit ñi maanaam fooy dem danga fay am waay te loolu moo jarawut. dëgg la bayre boobu am nañ ko. mais lan moo tax doo génn di dem ci rajo yi di dem ci télé yi parce que ñun dañoo ne acca émission bi moom ndax xam-xam bu mel ni moom faaw ñu génne ko. waaw xam nga lu tax day man déggoo ma ne la wutuma mbooloo. man soxluma mbooloo boo xam ne dafa ñëw di dajale ko sama kër bañ ma xamee léegi xam nga mbooloo dafa yomb. dëgg la man su ma la defalee lu baax soo demee indi keneen. dëgg la man noonu laay liggéeyee. ku nekk réew ma it su ma la defalee loo xamante ne dal na sa xel danga may boole keneen mais loolu mooy indi mbooloo. mais dem ci rajo yi dem ci télé yi dem ci kii bi pour mën a am mbooloo. mais soo amee mbooloo mi te mbooloo mi defal loolu leen lu tax ñu toog mbooloo mi yëppay demaat. dëgg la kon nag maanaam fexe li tax nga am mbooloo mi mu toog moo gën nga publicité sa bopp te mënoo téye mbooloo. sa digganteeg waa dëkk bi foo taxaw ci dëkk bi ne Serigne Mouhamadou Sarr tradipraticien xale buy jàng sax mën na laa indi ba ci kër gi. waaw xam nga lu tax dama yàgg Touba. xam nga nee naa la jamono sëñ Saaliw laa fi ñëw. dëgg la te kilifa yu bëri dañoo ñaan ci sama ñaan gi. waaw am na ci ñoo xam ne du ma tudd seen tur mais dama la bëgg a xamal ne ñaan lépp loo xamante ne yaa ngi koy dox muy dëgg ci yow su yàggee nit yi dañ lay bëgg. dëgg la te man dama di soppeek ñen man aw ma kenn noonu. te ñëpp laa xaritool. macha allah te ñëpp laa tuddanteel ñëpp laay doxanteel man damaa jàpp na man aw ma noonu. dëgg la kon Sénégal gi yëpp laa def sama xarit. ndeysaan waa réew ma ñëpp laa def xarit. surtout moodu yi maanaam dama leen di ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm. amiin ndeysaan ndax dañoo sonn mooy wan sa njaboot ginnaaw. nekk ci réew ma di liggéey yeneen saa am na ci ñoo xam ne dañu fay am ñaar at duñu am kéet. am ñoo xam ne dañu am fanweeri at duñu am kéet. ñooñu su soobee yàlla suñu borom suñu jokkaleeg ñoom suñu defee la nga xamante ne moo war yaakaar naa suñu borom mën na leen a dogal ñu am kéet. te ma leen di ñaanal ñi nga xamante ne aussi seen wërsëg dafaa gàtt ñu dund ay jafe-jafe yàlla na seen suñu borom tegal leen seen jafe. amiin allahuma amiin lan ngay tàggoo mbokki internet yi ñuy seetaan. waaw li ma leen di tàggoo rek mooy maa ngi leen di gërëm di leen sant te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak yéen ñi ma fi seet si liggéey bi ngeen di liggéey suñu borom dem yóbbu leen fa ba lu kawe seen njort. amiin ngeen dem ba am seen i rajo bopp wala seen télé bopp. amiin suñu borom defal leen gudd fan ak wërle. amiin ndax aussi nit ki su la fekk see ñëw am njëriñ bu mu jël si yow la nga ko mënal mooy da ngay ñaan nga ñaanal koy yàlla tax moom ca la nga muy liggéey suñu borom indil ko ci avancement. amiin kon loolu laa leen di ñaanal waa Sénégal suñu borom defal leen jàmm. amiin jafe-jafe yi ne ci réew mi yàlla mi nga xam ne moo ko mën a teggi yàlla na ko yàlla teggi. allahumma amiin kilifa diine yi fi
fi nekk ma leen di ñaanal gudd fan ak wër ak wërle allahumma amin suñu mbokk ñaankat yi nga xam dañuy ñaan te suñu borom may leen ijaaba yàlla na leen suñu borom gën leen a jàppale amiin seen ñaan ga ñu nekk allahumma suñu borom amin jàppale leen ba ñaan ba dox ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci biir métier bi di yàqit aussi ñoom ci seen bopp maanaam ma leen di ñaanal seen xel soppeeku ba ndeysaan ñoom ci seen bopp ñu mën a jaar ci yoonu nga xamante ne moo gën a baax allahumma amin ñëpp mën a am jàmm tey ku la soxla woon di ñëw téléphone bi waaw sama numéro téléphone nag mooy 77 661 54 56 76 661 54 56 ñaari numéro yooyu mooy sama numéro 20 ans ñu ngi dox man maa ngi tudd sëñ Mouhamadou Sarr Touba Bofel muy soppeeb sëñ Fallou soppeeb sëñ Fallou macha allah kon mbokk yi yéen ñu ñuy doon seetaan ci direct 24 Alaaji Bour Gueweul Mbaye ci micro bi Khalil moo nekkoon ci caméra bi gis ngeen ko ñu toogoon ak kilifa goo xamante ni lu ne fàng kenn du ko jeex comme nu ma koy faral di waxee te ab dëkk boo fa jëmee bañ a réer da ngay jaar ca yoon wa fa jëm lu ko may fii fan la ngay mujjee Serigne Mouhamadou Sarr fii ci Touba Bofel mi ngi nii man de nangu naa te jébbalu naa jërë ngeen jëf